Wolof يا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي يا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي رحيم. amma baadu fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen jàmmi àdduna ak alaxira. kon ñu ñëw ak yéen tey ci sunu juróomeelu xadis ci sunu téere bii di al arbaun an nawawiya muy xadis boo xam ni sunu yaa Aïcha radiyallahu anha moom moo ñu ko nettali. an ummil muminin jëlee nañ ci ndeyu jullit ñi ndax xam ngeen ni soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp dinañ leen woowee ummul muminin, loolu yàlla subhanahu wa taala moom moo leen ko saxalal. ummi abdillah di dàqantal ci yaa Aïcha ndax abdullah mi doom la ci asma di doom ci abu bakrin siddiq radiallahu anhu, kon moom ak yaa Aïcha ñoom ñoo bokk baay. yaa Aïcha radiallahu anha yàlla gërëm na ko qaalat nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahdatha képp ku sos fii amrina haada ci sunu mbir mii maa lépp loo xam ni laysa minhu bokk ca fa huwa raddun loola lu ñuy delloo la. rawaahul buxaari wa muslim, buxaari ak muslim ñoom ñoo solo xadis bi. ci riwaaya muslim xadis bi dafa ñëwee ci yeneeni baat waaye maanaam bi benn la, sens bi benn la. nii la xadis bi ñëwee ci muslim mooy man amila képp ku jëf amalan jëf joo xam ni laysa alayhi nekku ca amruna sunug ndigal fa huwa raddun loola lu ñuy delloo la. ci gàttal daal xadis bi li mu bëgg a wax mooy diine lislaam daal képp ku ci sos loo xam ni bokk ca woon loola lu ñuy delloo la, loola du baax, du valable. alimaamu nawawi rahimahullah nee na xadis bi règle bu mag la ci règle diine, règle bu mag la ci règle lislaam te dafa bokk ci jawaami'u kalaami nabi, muy baat yu gàtt yooyu nga xam ni baat yu gàtt la waaye ëmb maana ak sens bu yaatoo yaatu. kon xadis la boo xam ni des na ko jëfandikoo ci dàq lépp loo xam ni lu ñu sos la, lépp loo xam ni lu ñu inventé la, lépp loo xam ni bid'a la. kon moo waral xadis bi xadis la bu ñu war a xam, xadis la bu ñu war a wattu ndax des na ko jëfandikoo ci neenal ak ci dàq ak ci delloo lépp loo xam ni lu ñu sos la ci diine ji. a cheikh abdourahmanu saadi rahimahullah moom nee na xadis bi ak xadis bi njëkkoon jàng muy xadisu innama al amalu binniyat mi nga xam ni omar ibnul xataab radiallahu anhu moom moo ñu ko nettali woon. nee na ñaari xadis yooyu ay xadis la yoo xam ni xadis yu màgg la ndax diine yépp dafay duggaat ci ñaari xadis yooyu. fondement wu diine, reeni diine ak i banqaasam, la cay feeñ ak la cay nëbbu dafay delluwaat ci ñaari xadis yooyu. nee na xadisu Umar ibnul Xataab muy xadisu innamal a'maalu binniyaat, xadis biñ jàngoon ci wàllu yéene. nee na xadis boobu moom mooy nattukaayu jëf yu nëbbu yi ndax ku nekk xam na ni jëf yéene jëfi xol la te loolu lu nëbbu la. bu ne xadisu yaa Aïcha bi nag moom mooy nattukaayu jëf yu feeñ yi. kon ci ñaari xadis yi da ngay yëg ni sellal ak jaamu bi nga xam ne moom lañ war a jaamu yàlla ak topp biñ ci war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni ñoom ñooy ñaari sart yi nga xam ni bépp wax wala bépp jëf bu ñuy tuddee jaamu yàlla dafay delluwaat ci ñaari sart yooyu. loolu moo tax mu ni kon daanaka diine ji lépp dafay delluwaat ci ñaari xadis yi. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man ahdatha, baat bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko firil. daanaka dañuy wax ni al ihdath huwa al ibtidaa, sos daal mooy bid'a. yonent bi waxoon na ci xadiisu iyaakum wa muhdathatil umuur bim ñu moytuloo mbir yi nga xam ni dañu koy sos. daf ni woon fa inna kulla muhdathatin bid'a, lépp lu ñu sos daal ci diine ji loolu mooy bid'a. ci loolu ibnu taymiya rahimahullah nee na bid'a nag mooy lépp loo xam ni wuute na ak alquran, wuute na ak sunna, wuute na ak yoon wa nga xam ni ñi tënku ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon woowee lañu nekk
moo xam ay pas-pas la moo xam lu ñu tuddee jaamu yàlla la. Ibnu Rajab rahimahullah nee na képp koo xam ni sos nga lenn dal di koy askanalee diine te loolu amul benn cosaan ci diine, amul benn delluwaay ci diine, nee na loolu réer la te diine ji daf cee génn ba mu set wicc, diine daf cee rocceeku ba mu set wicc. kon daal ci gàttal mën nañ wax ni bid'a daal mooy loo xam ni ñett yi daje na ci. bi ci njëkk mu nekk loo xam ni lu ñu sos la, ñaar ñu askanale ko diine, ñett mu bañ a am benn lay ci diine, mu bañ a am benn delluwaay ci diine. kon ñetti mbir yi daal bu ñu dajewee ci jëf mbaa ci wax mbaa lu ñuy tuddee jaamu yàlla, su boobaa dafay nekk bid'a. léegi bid'a nag buñ ko waxee dafay dugg rek ci buntu yi nga xam ni moom la ñuy wax jaamu yàlla, dafay dugg ci li nga xam ni jubluwaay bi jaamu yàlla lay nekk. amma sunuy mbiri àdduna nag ak sunuy mbiri aada, loolu bid'a du ci dugg, bid'a du dugg ci buntu boobu. ci misaal yi nga xam ni des na ko jëfandikoo tey, par exemple lu ci mel ni sunu téléphone portable yi nga xam ni mën nañ cee jàng alxuraan, mën nañ cee xamee waxtu julli yi, mën nañ cee xamee fan la penku féetee ak yu mel noonu. kon su boobaa kenn du wax ni jàng alxuraan ci portable bid'a la, wala xool waxtu yi ci téléphone portable bid'a la, déedéet, su boobaa kenn du ko wax. ak yeneen yu mel noonu yi ci mel ni ay dugg oto, ay dawal oto, wala ay seetaan télé, wala ay tukki ci avion, yooyu kenn du wax ni bid'a la. bid'a daal dafay nekk ci loo xam ni jubluwaay bi mooy jaamu yàlla. kon su ko defee yi nga xam ni nag suñuy mbiri àdduna la, am ci sax yoo xam ni xëy na dinañu yombalal yenn saay lu jëm ci suñu wàllu diine, comme li ma tudd sànq, nit ki mën naa jàng alxuraan ci téléphone portable am, yooyu dafay dagan nit ki jëfandikoo ko, kenn du ko tuddee bid'a. kon lay cosaan tamit ci aada yi daal mooy lépp loo xam ni aada la te amul texte sharia bu ñëw di ko xaraamal, su boobaa dafay dagan. dañuy wax ni al aslu fil aadaat alxallu ila ma dalla shar'u ala man ihi. kon daal aada yi moom la ca cosaan mooy dagan li fekk amul texte sharia bu ñëw tereñu ko, su boobaa dafay dagan ñu daal di koy jëfandikoo. fi ñu koy jeexalee nag mooy jëmmi bid'a ci boppam nekk na mbir moo xam ni moo gën a garaaw mooy yàlla, moo gën a dangereux mooy yàlla. ndax kii mooy yàlla moom xam na dëgg-dëgg ni li muy def lii ak mooy yàlla la, te sax nag mën naa tuub bàyyi loola daal di delluwaat ci topp yàlla. amma ki nga xam ni nag ci bid'a la nekk, moom dafay jàpp ni lu baax lay def, dafay jàpp ni mi ngi def diine, dafay jàpp ni lu baax lay def, yenn saa yi mu sonn ci lool, mu jaral ko lu nekk. le problème mooy comme jàpp na ni lu baax lay def, du yëg ni mu ngi ci mooy yàlla, kon mën na cee xuus ba sori ci lool, wal iyaadu billah, donc du sax xalaata tuub. loolu ma taxoon Sufyaanu Thawri rahimahullah ne woon na Iblis bid'a la gën a bëgg, bid'a moo ko gënal mooy yàlla, ndax xam na ni mooy yàlla nit ki mën na cee tuub, waaye bid'a nit ki mën na cee nekk rek bañ a tuub, daal di ci xuus lu soree sori. yàlla na yàlla kon musal ñu ci bid'a ak ay loram. kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. amma baadu fassalaamu alaykum wa rahmatullahi. أيا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون، فعودي لربي أيا نفس عودي، فربي رحيم لطيف ودود، فربي رحيم لطيف ودود.